ragal yàlla dafa am ay màndarga yoo xam ne ku ko séen ci nit mën nga am rafet njortu gu wér ne kii ku ragal yàlla la. bokk na ca buddeeku ci lépp lu yàlla di tere nga daw lépp lu yàlla di tere nga buddeeku ca ngir yàlla. bokk na ci itam ommatu ci lépp lu yàlla santaane nga di ko jëfe sa kem kàttan nga di ko def te yàlla tax ci boo nëbboo ak boo wéttali ko. loolu koo ko gis ci moom mën nga seede ne màndarga ragal yàlla feeñ na ci moom, ndax yegg na ci dëgg-dëgg ragal yàlla nag loolu coobare sunu borom la. bu neexee sunu borom ab jaamam di góorgóorlu di def yitte di moytu tere yi di sóobu ca santaane ya da ko def kem kàttanam ba mu soob sunu boroom mu sànni ci xolam leeru dëgg ragal yàlla mu yegg ci dayo boobu xam ne benn wéttal la am mooy sunu boroom subhanahu wa taala. lépp lu muy def yàlla rek kay tax, lépp lu muy wax yàlla rek kay tax, ku muy jëflanteel itam yàlla lay doxale sa digg ak moom. loolu wax ko nii mën na yomb ci nit, waaye bu jëflante taxawee ak doomu aadama ni mu kerejee ngir bakkanam ak i bànneexam ak yim koy laaj, te li ci ëpp bu ko joxee lépp ñàkk yàlla nga xam ne xawul yomb. bu ko defee mbokk yi loolu ñu góorgóorlu ci bu baax, ñaan yàlla mu yombalal ñu ko, ndax moom lu mu yombal mu yomb. nee na ñu tënk bayaan bi ci tuub dellu ci yàlla. waaw doomu aadama bi war na bés bu yàlla sàkk muy nafar boppam nan la def ak santaane yeeg tere yi, ak di dëkkee tuub yi mu jàpp ne ay rëcc la yim xam ak yim xamul. ndax léegi-léeg ngay def jàpp ne baax na te fekk ca yàlla aman na la ngay def saful dara. waaw moo tax sallallahu alayhi wa sallam daawul dañ bu jullee ba noppi, te loolu la ñu sant ñu di ko def, bu sëlmalee rek li muy njëkk a def mooy astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. te ci julli la jóge. waaw yow nekkoo woon ci bàkkaar, ci jaamu yàlla nga nekkoon, nga pare di jéggulu yàlla. ki doon jaamu yàlla noppi ca jaamu ga di jégguluwaat yàlla ci jaamu gi mu doon def, ndax defee na jaamu gi ni ko yàlla bëggee. ndax léegi-léeg nga julli ba noppi julli gi móolu la. yonent sallallahu alayhi wa sallam ko wax de, nee na jaam dana julli ba noppi julli gi móolu ko. waaw ne yàlla maa ngi lay ñaan sa jaam bi nii mu ma doyadalee, nii mu ma sànkalee ba nanguwoo ko, yàlla na nga ko sànkee noonu. dayaka allahu kama dayatani mu ci yàlla musal. kon moo tax boo jaamoo yàlla ba noppi sax sa yitte dafa nekkaat ci tuubal yàlla, ndax jaam gi ni nga ko defee jaadu naam de, rawatina nag bu fekkee daf la fekk ngay nuur ci ay géeji bàkkaar. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ayuha nnaasu tuubu ila allahi fa inni atuubu fil yawm ilayhi mi'ata marra. sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi man day maa ngi leen di woo ci ngeen tuub dellu ci yàlla. man yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés bu yàlla sàkk dinaa tuub di dellu ca yàlla lu ëpp téeméeri yoon. waaw wala boog téeméeri yoon. waaw fu yonent sallallahu alayhi wa sallam dee saxal bëccëgam di jéggulu yàlla téeméeri yoon mooy jógu ca. kon ñun naka lañ war a taxawee suñu digg ak suñu borom. te léegi-léeg sax ñu woyafal bàkkaar lool ba jàpp ne jarul tuub, yàlla da koy jéggale. nee na tuub dafay wéral xol bu feebar. jaam bi day am xol mu feebar. feebaru xol nag du lu docteur di faj di, bokk na ca jaam bi jékki saay rek di tayyeel ci ak jaamu yàlla. waaw tayyeel ci ak jaamu yàlla, te aman na sawaroon na ci lool, mais mu jékki saay rek jaamu yàlla safatu. pour mu julli sax problème la, pour mu tudd yàlla problème la, pour mu taxaw njàpp problème la. jàng alquran moom na ko rey, amul jotom. mu war a yëg ne xolam am na lu rax ci moom. nee na mën na la jural itam nga am ak rëy, wala nga nekk nit ku soxor,
mbaa nga nekk nit ku nay nee na mbaa nga dëkkee njistal ci lépp looy def waaw nee na yooyu yëpp dafa bokk ci ay feebaru xol yoo xam ne bu xasee dal jàmm bi fitna gu rëy dugg na ko nee na wala mu def ci yow ak naafeq mooy li ngay def ci bitti nii ci yàlla nekkul ci pas-pas bi yan ci yàlla musal nee na tuub nag dafay wéral xolub jàmm bu feebar nee na waaye amul lu gën a jekk ci àddina jaam bi buddeeku di dellu ca yàlla waaw nee na sunu borom wax na ci alquran istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara waaw yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara sunu borom nee na sax leen ci jéggulu seen borom mu ne bu ngeen ca saxee mu dëggu ci yéen buur bi dana leen bëbbal ndox sotti wërsëg ci yéen génne njaboot gu bare ci yéen jox leen ni alal ak naataange mais doomu aadama loolu la bëgg mooy am ay moyens yi mu jaamoo yàlla yow alali àddina ji def ko moyen yoo jaamoo yàlla bul wut àddina ngir àddina bul wut doom ngir ku la awu bul wut alal ngir noppalu wut ko ngir jaamu ci yàlla waaw wut ci ngir jaamu ci yàlla subhanahu wa taala moo tax nee na dafa jaadu ci ñun saa su nekk ñuy taxaw di damm suñu bopp waaw di dammat suñu bopp di toroxal suñu bopp moo tax boo duggee ci jàkk doo fa gis benn chaise xanaa ko am ngànt toog waaw waaye ñëpp ci suuf la ñuy toog lem seeni tànk dammatu toroxlu ci kanamu yàlla naan ko buur bi jéggal ñu waaw te nee na loolu rek moo yell suñu digg ak moom waaw di toroxlu ci kanamam di damm ci moom di suufeelu ci moom te loolu mooy xaqiiqa bi ñuy dund ñun noonu la war a demee mooy ñu torox lañu fa yàlla ñu suufe lañu waaw waaye jëmmal ko ci cër yi nag dana gën a fësal sa toroxlu ca yàlla yaa bëgg mu jéggal la waaw nu benn wëllëree ngi fii xaj ma si la kan moo daan wax ne ku bëgg nu yërëm la da ngay yërëmtalu loolu mooy dëgg boo bëggee yàlla yërëm la sëriñ bi da ngay yërëmtalu soo bëggee yàlla jéggal la da ngay jéggalu waaye yow yaa ngi tooñ yàlla mais yëgoo ne sax yàlla ku ñu war a jéggalu la daal di ko wékk nag ci yàlla ku baax la loolu dëgg la mais mbaaxu yàlla garanti wul loolu fi alamul asbaab la dafa am yum ñu sant ñu di ko def mu di ko dëppaleeg mbaaxam subhanahu wa taala nee na kon nañu buddeeku ci tuub gi tuub gu sell ni ko alquran waxee yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha waaw tawbatan nasuha mu ne yéen way gëm ñi dellu leen ci yàlla waaw dellu gu set dellu gu sell dellu goo xam ne daraay bakkan wala intérêt àddina raxu ci mooy da ngay tuub rek ngir yàlla ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee ne jaam bi bu dëggoon ci xal mu ne boo jëloon sa tànk teg ko ci xal mu lakk la nan ngay def yëkkati da ngay gaaw yëkkati sa tànk te doo ko ci tegaat sa loxo bu rëccoon dugg ci safara da ngay xëcc loxo bi te doo ko delloowaat mu ne aji tuub bàkkaar noonu la war a mel ci bàkkaar bi soo yëgee ne def nga bàkkaar nga buddee ko ci bàkkaar bi tuub bàkkaar boobu daw ko sam xel sax bu mu ca demati waxuma say cër nag nee na moo tax tuub gi pour mu nangu ñetti charte lañ koy tegal nee na bi ci njëkk da ngay réccu bàkkaar bi nga def yàlla maa ngi tuub waaye maa ngi réccu li taxoon ma def bàkkaar bi safatuma dara bu dem bu doon tey du ma ko defaat waaw nee na itam nga yéene ne doo ci dellu waaw parce que ki dëkkee bàkkaar ba tëlee te naan cey ba ma cay toll xale yi mënatuñoo noos waaye man ba ma cay toll kooku xam nga ne riccuwul maanaam daa mage rek mais bu dellu woon di ndaw defaat ko moo tax mu ne da ngay yéene ne bàkkaar bi non seulement riccu nga ko mais da ngay yéene ne dootoo ci dellu bu ko waat nag ndax nekkul ci sa loxo mais da nga fas yéene ne lii de insha allahu taala dootuma ci dellooti waaye bul ne wallahi dootuma ci dellu nee na itam nga buddeeku ca bàkkaar ba nag waaw da nga dëkkee dem ca baalukaay ya nga ne waaye naa xaar su ma defee bii rek bàyyi waaw déedéet da ngay buddeeku ca saas wala su ma amee nangam bàyyi waaw
sa tuub bul ko wékk ci su ma amee nangam bàyyi da ngay buddeeku ca saasa réccu li taxoon nga ne ci ba pare yéene na dootoo ci dellu loolay tawbatan nasuha mooy kii ak tuubam set na ak tuubam wér na ak tuubam sell na yàlla yombalal ñu loolu bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam